Sénégal dafa am ay charte yoo xam ne ñoom ñoo tëral réunion publique yi ak manifestation yi niñ ko war a doxale alors loolu moo tax bu fekkee ni dañu nekk ci période campagne électorale maanaam dañuy xaw a tegandi disposition yooyu pour gën cee mën a indi oyofal ndaxte code électoral bi ci la wax ni bu fekkee jamono yi campagne électorale la officielle maanaam réunion yi nga xam ne dañ koy def maanaam te duñu sukkandiku ci disposition yooyu maanaam réunion yooyu daal du jar ngay dëppoo ak maanaam charte yooyu liñ la laaj rek mooy da nga war a def déclaration lu jiitu benn fan ci ngay def sa manifestation nga wax ko en fait autorité bi muy préfet wala sous-préfet alors léegi nag loolu li tax ñu koy def c'est pour que moom mu mën a xam ba xam am na keneen koo xam ne ca bërëb ba nga bëgg a defee mbir mi amul beneen candidat bu ko dèjà laaj ak aussi ñu jël effectivement disposition yi nga xam ne war na ci waaye nag bu dul loolu jamono yi yëpp am na ay coow yu ñuy gis jiitu na tax mbirum commencé tàmbali parrainage bi ay nit di dem di def seeni convoi di def effectivement ay maanaam takk daal ay rajo ak mobilisation yoo xam ni budul nag période campagne électorale loolu yoon da ko tere waaye nag li ñu war a saytu mooy jamono ji nga xam ni maanaam code électoral bi ci boppam moom moo wax ni tàmbali nañu maanaam collecte parrainage maanaam dem wuti parrainage ñu may ko candidat yi dañu waroon a prévoir aussi effectivement disposition bu mel ni bi ñu maanaam maye effectivement ci wàllu campagne pour que ñu mën a def ñoom it aussi seen i caravane ak seen i manifestation ak seen i mobilisation te bañ a effectivement am benn jafe-jafe waaye loolu réforme la yoo xam ne war nañ ko mën a def ci li ñu ñëw maintenant nag ci diggante bi tamit je pense que mën nañu trouver waxtaan pour gën a mën a yombal en fait donc bépp candidat mu def ay manifestation pour mën a wuti parrainage d'autant plus que d'ailleurs ci jamono boobu am na li ñuy wooyee ñàkk a tëddee njaaxaanaay parce que dañuy mel ni ñenn ñi dañ leen koy may te ñeneen ñi aussi ñu tere leen ko alors leneen li ci topp aussi mooy jamono ji premier ministre moo ngi def ay tournée waaye loolu mënoo ni propagande déguisée la parce que jamono bi nga xam ni ci la ñu bañ propagande déguisée jotagul parce que dañu wax ni lu jiitu fanweeri fan ginnaaw campagne bi di tàmbali te loolu début janvier la et que même buñ ci toll woon ndax dañuy wax ni maanaam tournée yi nga xam ne dañ koy def gouvernement bi di ko def ak parlement bi ak donc bépp autorité boo xam ni bokk nga ci nguur gi bu fekkee ni en fait dafa am caractère officiel loolu bu jëm ci effectivement doxal seen liggéey loolu boolewuñ ko ci propagande déguisée d'ailleurs bu ngeen xoolee tax propagande déguisée niñ koy tekkee dañuy wax ni bépp maanaam déclaration officielle boo xam ne da ngay soutenir candidat waruñu ko def mu jaar ci média privé yi ak média public yi loolu la ñuy wax lañu tere jàpp ni mooy propagande déguisée waaye dans tous les cas je pense que notion la boo xam ni wu sart la boo xam ne war nañ ko gën a leeral ci code électoral bi pour que justement ñu ñëpp dëppoo ci xam lan mooy propagande déguisée. Il faut comprendre que la tenue des réunions publiques est régie par la loi numéro 78/02 du 28 janvier 1978, ainsi que les articles 96 à 100 du code pénal. Et que maintenant, ces dispositions, effectivement, donc, exigent un certain nombre de formalités à remplir, ce qui fait qu'on ne peut pas, effectivement, tenir ou organiser des caravanes, surtout avec des véhicules sonorisés. Moi-même, je me rappelle en 2011, j'avais conduit une équipe de jeunes pour faire de la sensibilisation sur les inscriptions. Et notre caravane a été bloquée au centre-ville par la police. Nous avons été interpellés et effectivement, on nous reprochait d'avoir violé de telles dispositions. Il faut aussi comprendre que maintenant, en période de campagne électorale officielle, on déroge justement à ces dispositions-là précitées. De sorte que, effectivement, les réunions électorales, durant la période de propagande officielle,
se tiennent librement sur toute l'étendue du territoire, comme le stipule l'article L59 du Code électoral. Il est quand même regrettable aujourd'hui, je pense qu'il s'agit d'une faille du Code électoral, qu'on puisse, en vertu de l'article R76, annoncer le démarrage officiel de la campagne de collecte des parrainages sans pour autant qu'on puisse prévoir justement une période légale justement ouverte pour que les acteurs, les candidats en particulier, puissent justement mener leurs activités effectivement de collecte de parrainage sur le terrain à travers différentes formes de manipulation, de manifestation. S'agissant maintenant de peut-être de ce qu'on pourrait qualifier de manque d'équilibre et d'équité entre les candidats, au moment où le Premier ministre justement fait des visites à caractère économique qui ont des relents de propagande, il faut là aussi comprendre qu'on n'est pas encore dans la période justement donc indiquée qui voudrait effectivement qu'on ne puisse pas faire ce qu'on appelle la propagande déguisée. Cette période doit intervenir à partir du début du mois de janvier, parce que la loi prévoit que 30 jours avant l'ouverture de la campagne officielle, qu'on ne puisse pas justement donc procéder à une campagne déguisée ayant pour support les médias nationaux et publics. Et tout compte fait, il est même stipulé au niveau de l'article L61 du Code électoral que cette interdiction ne fait pas obstacle à l'exercice normal des fonctions administratives, gouvernementales et parlementaires. Mais dans tous les cas, cette notion d'ailleurs de propagande déguisée est une notion très équivoque et on gagnerait effectivement donc à la clarifier dans le cadre de notre loi électorale.